ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isnul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cet cay cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ni neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax daleen ak jàmm ci seen émission bi di Keppaaru Sëñ Babacar tey nag ki ñu fas yéene dalalaat kenn du ko présenté ndax ndaanaan la kulu fadiri la ci métier bi mu nekk donc nag dañ koy bàyyi rek mu nuyoo balaa ñuy jàll ci waxtaan bi. aouzu billahi samil alim mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yaxu xawli leen dara di leen wax ahlan wa sahlan. macha allah nuyoo bi gàtt na mais am na solo tey sëñ bi dañ la seetluwaat ci beneen anam maanaam bés bu nekk rek bu ñu ñëwee lu am solo ngay teg ci askan wi mais tey dañu gis ni dañu indilaat yeneen yu bees tey bëggoon nañu xam lan nga ñu indil ak njariñ li bala ñuy gën a xuus ci biir. waaw li ñu indi loo xam ne jamono bi ñu toll jigéen ñi dañ koy jàmbat góor ñi dañ koy jàmbat muy biir bu rëy wala parfois obésité surtout li gën a sonal nit ñi nag mooy biir boo xam ne nii day dem ba nga xam ne dafay mujj rëy bu dee jigéen la ku la xool dafay yaakaar ne da nga am fibrome wala da nga ëmb wala ngelaw moo ci nekk bu dee góor la itam dana dama dem ba biir wooyu dana yóbbee góor mu dem ba awram delloo tuuti dana yóbbee góor mu dem ba nga xam ne dootul mën a sori ci jigéen dana yóbbee góor fi mu àggoon ci fi mu mën a àgg ci jigéen dootu ko mën parce que biir bi moo koy gêné léegi nag tey ñu indi ci tisane boo xam ne li ko bu ko dee jël boole ko ak déjà tisane baa ngi nii moom lay jël su ko dee jël 3 fois par jour en même temps mu jël crème bi nga xam ne moom lay àndal di ko frotter ci biir bi daf koy rësal. incha allah. tey bëggoon nañu ñëw nga waxal ñu ci tisane bi bala ñuy ñëw ci frotter bi parce que gis nañ ni dafa am ay composants. waaw tey boo ñu bëggoon a ñëwal ci composants yi bala ñuy def mode d'emploi bi dina ci baax. waaw tisane bi moom ay plantes naturelles la loo xam ne itam weexul naqarul tam pour jël jafewul tam pour jël. composants yëpp ay herbe la yoo xam ne fii nii la saxee 100% naturel consommation locale en plus. ci réew mi lañ ko defaree. waaw ci réew mi lañ ko defaree lépp boîte beeg tout lépp consommation 100% naturel la 100% local mu ngi noonu. macha allah tey bu ñu ko bëggoon a utiliser utilisation bi ni muy demee. waaw modélisation bi infusion lay doon rek bu ko defee ni ko def infusion di ko jël ay verre chaque repas. maanaam dañ koy tàngal ndox. waaw da ngay tàngal ndox bi soo paree def ci 3 cuillères léegi ba mu infusé wu léegi au repos nga ciy xel di naan vers matin vers midi vers soir. d'accord dégg nañ ci ay kàllaamay nasaraan te am na ñoo xam ne si nii ñu sant Gaye ak Diop ñu si bari dégguñu kii boo ñu ko mënee waxal ci kàllaamay Kocc bi. waaw ñu gën ko xam. waaw infusé moo loo xam ne da ngay tàngal ndox ba mu tàng nga def ci ñett kudd yu ndaw kudd ngay jël ci sunguf bi def ko ci ndox bi ba mu yàbbi bu defee xent ko di ci naan kaas suba kaas ngoon kaas guddi bu ko nit ki day jëlee noonu dafay dem ba rësal biir bi su dee tam koo xam ne dafa am excès de kii maanaam poids bu bëri yaram bi kii da koy toj baax na tam ci ay cholestérol ay graisse ak
yooyu nga xamante ne dafay sonal nit ki di wala ko mën a yóbbu ci mu dem ba am tension ak yu demee noonu garab bi baax na ci. moom garab bi moom kese rek la wala dafa am benn bu muy àndal. waaw dina ànd ak crème bi su fekkee ne koo xam ne dafa bëgg biiram toj day jël frotté bi di ko frotté ci biir bi rek di naan garab bi biir nu mu mën toll su ko dee jël ay fan dina toj day jeexal biir ba mu jeex ba am ventre plat waaw. macha allah durée de traitement bi si lu muy toll. waaw xam nga li may faral di wax ne nit ki nga xam ne mooy jël garab di faju moom mooy njëkk a xam ni li muy faju aajana mu dolli am déet par exemple su fekkee ne jël na benn boîte gis ne biir bi léegi rës na li mu soxla woon ci yaramam am na ko jaratul muy jëlaat beneen comprendre nga su fekkee nag dafa gis ne war na dolli moom mooy xam ne war na dolli parce que man nekkuma ci yaramam léegi tubaab bi di wax ne li benn borom xam di wax ne docteur bi lay faj docteur bi lay ne nangam mooy sa feebar daa tudd feebar bi rek waaye xamul feebar bi ndax feebar bi ki mu dal moo xam feebar bi xamal wala naan tàngal ki ko màcc moo ko xam noonu la demee waaw. mag buy naan ndox bu tàng suukar saa tax. waaw mu ngi noonu. donc mel ne am na solo donc ñaari produits yi ñuy indil tey ku si bëggoon a jot ci produit yi nan lay def ba jot ci. waaw képp ku si bëgg a jot moo xam Sénégal la am na ay moto cak-cak bu dee tam adresse bi rond-point Case bi la bu ñëwee ba foofu bu woote ñu tegtal ko am na tam sur livraison partout au Sénégal si bitim réew tam lu mel ni bu dee bitim réew GP yi ñu yóbbu suñu ay yóbbante incha allah am na tam poste mais poste sax parfois dafay yéex GP yi mooy gën a gaaw. macha allah am na solo donc yéen a ko déggandoo mbokk internet yi sëñ Babacar tey loolu leen indiloon mi nga xam si moo di thé Menzer bi ak li nga xam ni moom lay àndal di frotté bi képp koo xam si rek bëgg nga ko soo ko woowee wala nga ñëw si cage bi di nga ko jot di nga am produit macha allah efficace na te am na solo donc li leen di conseil rek. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ni neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point Case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89